kon manhajul islam ci bopam damay wax ne manhajun aqadiyun ta'abbudiyun sulukiyun akhlaqiyun tarbawiyun da'awiyun ijtimaai kon bayiwul dara manhajul islam muy teureelinam bim diké bayiwul walu pass pass ci la tambalé tabax ko bam bax mu ñew ci walu jaamu yalla ñew ci walu suluk ak jikko defar ko bam bax ñew ci walu tarbiya yar walu da'wa bi lo aji ci walu social ak dondino askan bi bayi wu ci dara fenn fu nek da la wax li nga wara def ak la nga wara bayyi kon kay li ci dess moy yow noy jange lolou ba xam ko ak nokoy jefe kon mbok yi askano manhaju ahlus sunna wal jamaa don na lo xamne dul woyef ñu bari bo len lambe ci walu aqida ñu le man aqidatu salaf mom la yo bokale zero duma bokale nga ñew ci buntu jaamu yalla ñu ne la sama jaamu yalla bu soobe yalla bida zero fa suma yene jëfëndiko ben bida ci jaamu yalla lool nak martaba bu kawé la bu ko kenn xéet fexé ba mucc ci bokale mucc ci bida ku ko def mom li ëpp ci tabax bi taxawal nga ko waye nak lu gëna bari ñu bari dañuy yam fofa nak manam lu jëm ci walu jëfleenté bi sa digënté ak nit ñi bo ñëwé da nga gis xéeti waxin yo xamné da nga yëg né waxin yu yaru wut la leg leg jëfin yo xamné du jëfin yu yaru yoy yi may wax nak muy waxin yek jëfin yépp man na dugg ci jëfleenté ak doom adamay man na dugg ba ci bir da'wa bi sax ndax da'wa bi dañ ko wara jang waxin yi ci lak yiñ koy wax ndaw ñi dañu wara jangat lak yi bu baax kenn ku ne lak wa ngay lak di ci wax ak sew nit nga fexé ba baati teggeen yi nga di ci jaar ndax baat dana ñew benen ñew bo xane ñoo bokk lu ñuy firi waye bo waxé bi ñaak teggeen dik na nga wax bi am teggeen dik na yoyu nak yi ñi jang ba xam ko la ta dafa am lum joté nak ak jikko leg leg gindi gi yalla gindi nit ki bam tane ñamuy dundal mo xam ay wajur lañ mo xam rak la mo xam mag la day daari jappé na lolu buntu xébel judduna kon parce que ñi lima xam xamuñu ko lima gindiko wuñ di jëf leenté ak ñom ci xébel su boba jikko nga yaq te yego pass pass mën na wër nga mucc ci bokalé mais bo dundul pass pass bi lim wax jikko yi mën na yaq te fekk pass pass nek fa parce que dundo fa appliquer woko dafa am yu bari yo xamne walé suko sagané yermandé gi ak xarkanam bu lèr bi ak masla gi jëf leenté ak nit ñi ak jaamu yalla yi nga xamne ñoy sewal xol bi qiyamul layl julli guddi fo xana yak sa borom dong fofu bofa natto ñu bari seenu ciir tuti lay doon te nak da wara bari da wara bari sa digeunte ak sa borom la sa werdi ci alquran num tollu bis bu set lolu dang ko wara xam da wara bari da wara bok ci sa wax ci sa programme li nga wara jang alquran li ngay tuddu doom adama ci lo xamne lu baxut la xéti jëw lu mata natto sa bop la li ne ci sa xol bi nga neubal ko sa mbokki julit yi wala sa mbokki dekkando yi xolatal ba xam lu mu doon amna ko xane fi mu xey sam fi bitigam bi wala liggeeyu kayam bi su sañon ñi dend ak ñom ñepp dañuy jog fofa lutax parce que yaakar na ñoy galankor wërsegam samp na bitigam dal diw bitigam nga fi bu xeye buy ñaan lam cey boole moy ni ma seeni client yi di dugg ci mom dal yalla na fa jog yalla na bitik ba tej ndax man sax client yi meuna ñew ci man xalaatin wo walay xalaat leg leg ngay gis kuy xulo sax ne dama sam fi mu ñew sam ci sama wet lol ak reer fete wu ko kaw ndax wërseuk suñu borom tabaaraku ta'ala nim ko seddelé soko xamone da nga xamne seddelé wo ko nim seddelé taaba li wala bitik yi ni nga sampé bitik bi ni ki sampé fa bitikam ké sampaat benenam bu doon junni bitik yo xamne ño takalo itam kenn ko ne sa wërseuk da nga xey jot ci wërseuk suñu borom tabaaraku ta'ala dafa am num ko téré
kon li ngay def ci sa xol bi sa digënté ak nit ki yéene ko jamm ki ñew laaj sax ne ndax dara amna fofu nga xol ko ne man de sama bitik amu ko ne ko diw sanga mais bo fa démé amna ko bayiko mu dem jënd ci di way amna ño xamne dañuy wax ne togal fofu ma dem wut wut ko bu démé jënd ko ci kokal woyof bu diké jaay la ko ci lu 10 du non yermane ji wara dox sa digënté ci walu jëflenté sa digënté ak sa mbokk julit bi lolu ci bopam lajut lolu donte lu dagan la waye lajut amna yu dagan yu bari yo xam des ko wara bayyi ngir lan ngir sam ngir yermane ji feñ ngir nangam lolu moy tax su fekke kat nit ki ak askanom ci manhaju ahli sunna wal jamaa dafa yam ci mbirum bopam digënté ak boromam té julit yi ngay jëflentel ak doom adam yi ngay jëflentel ci kaw suuf amuñu ci wal kon soy bo nga japp ne sak askano askano ak lamiñ la waye donatul askano ak jëf kon sun xolé sun bop dana di wax ne siratu salafus salih war nañ koy jang bu baaxa baaxa baax ci téré yi nga xamne ñokoy jangale ndax nuy nat sun bop nun noy ñan war nga tok ba bes nga ne waw man fan la tollu abdullah ibn mubarak ci zuhd ci deddu aduna abdullah ibn mubarak ci ñi geewona deddu aduna ci la bok li tax ñi man ko def misal ci deddu aduna moy dafa amone alal daf ko bari le won lol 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 xam nga ku bari wut alal neexu ta xam nak ndax deduna aduna am leen ndax am na ño xone aduna leen deddu waye du ñom ñew deddu aduna waye ki am ba nopi lolam nek fi ci biti loxom nga xane lu tew te jëm ci yalla man nako jël def ko ci koku moy ku deddu aduna fan lan tollu ahmad ibn hanbal ci ak sammu ak watandiku fan lan tollu al hasan al basri ci ragal yalla kon dal jikko salafu salih ak sen manhaj nagn don doxé ci manhaj bi ñuy wax né nun ci lan jaar jaadu ñu jangat leen ba xam seen jëf leen tek seen lepp niñ ko doon tege ngir ñu xam loola kon manhajul islam bi jub dafa teggu ci ñetti mbir al kitab al qur'anul karim moy li ci jitu as sunna moy ñaarel ba fahmu salafus salih salafus salih nan lañ déggé won alquran ak sunna ak nan lañ ko doon appliquer nan lañ ko doon jëfëndiko ci seen jëflenté ak ci seen jikko képp ko xamné borom bi tabaaraku ta'ala baaxé na la ba alquranul karim jang nga ko diko sétantal diko jangalé di gor gorlu diko fahm di jima xam tafsir bi lum wax di jima gor gorlu di taxaw ci kéman yi nek ci alquran ak waraté yi ca nek di waru ci warate yoyu alquran momi nga diko taxawé ci guddigi di ci julli tegginu ci ay tegginam laxasu ci ay jikom top ay ndigalam baye ay terrain bolé ko ak ittéwo sunna yonnent bi sallallahu alayhi wasallam ci jang ak di mokal ak diko léral ak diko jëfé wolbeti ko bolé ko jang kutubu salaf ci walu pass pass ci walu jaamu yalla ci walu fiqh walu akhlaq ak mbollem wasa'il yi nga xamne dañ ko doon jëfëndiko di am xam xam mané ki yalla baxé ngir mu jëfëndiko nonu ci walu alquran ak sunna ak fahmu salafus salih kok moy nak ki jaar ci manhajul islam deug deug nga xamne lepp lu l'islam waxon ci jikko l'islam na julit bu wara mel muy digëntém ak boromam ak digëntém ak moromam bo diké ci mom dang ko ci fekk amma nak ku won gannaaw ñett yoy yi wala mu sagane ko muy alquran ak sunna sa waxtu nga jéxal ko ci yenen man na doon lire téré yi nga xamné ñiko bind bu yagut lañ ko bind wala guddé ak bëcc nga nekk ci seeni cassette ak seeni yeko nuru wala ngay sank sa waxtu sax ci jumtuway yi nga xamne mom lañuy jëfëndiko tay su fekke ne la nga cey jëfëndiko doonut lay dimbali ci alquran ak sunna ak manhajus salaf mané su fekke ne loola nit ke ci lay jéxal lu upp ci ak dundam kon askanom
ci manhaj bi nga xamne mom lañ tuddé manzurul islam wala al manhajul islam wala manhajus salaf askano gogou askano wax rek la jëflenté bu rafet mi ngi tabax ñi ngi ko tabax ci jikko yu rafet jëflenté ki ngay jëflentel faw nga xam ay jikkom nak Suleyman ibn Harb neena dafa am waju ñew ci Omar ibn al-Khattab di sédel keneen bim ñewé mom mi sédé Omar ibn al-Khattab ne ko inni lastu a'rifuka wala yadurruka anni la a'rifuka man de xawma la way sama ñak xam gi nak dula lor man wañuula dara man na la baña xam fek ku baax nga waye ki nga ñew diko sédel manam xawma la waye ñak xam gi wañuula dara yow lolou wax jo am solo la jo xam ni mata baye xala ku tolne amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab neena waji xawma la dafa bañ mu yegne xawma la ji tutal ko la waye neena ko xawma la waye ñak xam gi yow dula wañi dara am waji juk taxaw ne ko man day xamna ko man nako sedel Umar ne ko bi ay shay ta'rifu ci lan nga ko xam mune bil adala ci mandoté ku mandou la dé Omar né ko hal huwa jaruka al adna ta'rifu laylahu wa naharahu wa madkhalahu wa makhrajahu ndax dafa don sa dekkendo ju jégé ak yow ngay xam bu guddé fu muy nek bu beccégé fu muy nek fan lay dugg ak fan lay genn mune ko dédé mune ko fa'amalaka bid dirham wa dinar alladhayni yustadallu bihima 'ala al wara xana da nga jëflenté mom ci dërëm ak dinar manam ci xaaliss ndax kat yoy ci lañuy tektalo ba xamné ki ku mandu la wala ku sammu la mu ne ko dédé sahabaka fi safar alladhi yustadallu bihi ala makarim al akhlaq ndax da nga and ak mom tukki ndax tukki ci lañuy xamé borom jikko yu rafet mu ne ko dédé mu ne ko fa lasta ta'rifuhu yo xamoko do dekkandom ba xam ko jeufleenti wok mom ci alal andok mom tukki kon xamoko kon ndekete nga gis nit ki muy julli gu yag rek wala muy wor koor yi ngat nga taxul nga xam ko dafa am yereeni nattukaay yo xamne mom boko setlo ci muamala lay delu yoyé ci liñi natto nit ki ba xam ko kenn ku nek xam na ni dekkando mo gëna xam ñepp dekkando kenn ku ne xam na ne ki nga jëfleentel ci alal mu mënon la wor te woru la ci alal koku man nga ko sédel ne ku mandu la ku sammu la ki nga andal tukki nak ci nga gëna mëna xame jikko nak ndax tukki dafa doon lu diis lo xamne lu yomba salité la nak boko laaje ñi aji danañ la mëna wax da ngay gis ñu bok dekk fi bërepp bo xamne buñ diké deug la dañ maslani waye buñ sétlo nañ doon dundé bam dañ yegné as ngaccé amna ci ndax yef ya tison na ba kenn ku né di xulok sa morom japp né la la dal ci aw metit mo la ko tek lolu mom bari na lol ci ñi and di tukki di dem ba salit jot na kenn ku né di wax sa morom wax ju tang melni mo la tek li la dal ta fekk boko sété mom tegulako lolu nak jikko ju rafet nga xamné mom rek mo mëna ar nit ba mucc ci lolu toroxlu ci jikko yu rafet yi ci la bok ak nangu deug manam bu deug dikke ak fu meuna joge nga wacce sa bop nangu deug gogi lolu ci la bok laaj nañ kenn ci nit ñu bax ni yow kan mo la gënal ci nit ñi mune xana kimay won samay ayib li baxul ci man mune ma diw nangam baxut ta fek man nona la mel neena koko ma gënal ci nit ñi martaba la de bo xamne xawma kañ lan fay ag ki ñew ne la yow li ngay def baxut nga ne yow di yama gënal ci nit ñi yalla nan ko yalla japp dal kenn ci as-salafus salih da fay wax ne ki xellu deug su gisé kuko mag neena daf koy toroxlul daf koy wek
daadi ne kii day sabaqani ilal islam moo ma jiitu ci l'islam kon yayoo na ma wek ko nee bu gisee ku ko yées ci ay at nee na itam mu wek ko ne kii kat sabaqtuhu ila dhunub ba ma tàmbalee ami bakkar moom juddoogut kon war naa ko respecté nee na bu gisee kum tollool nag ay at nee na mu rafetal jëme ci moom ni muy rafetali jëme ci boppam defe naa ñett ñooñu rek a fi nekk sa moroom ak ki la mag ak ki nga mag su fekkee ñëpp kenn ku ci ne am na respect boo ko dencal kon jikko day daal di rafet kon toroxlu ci jikkoy yonent yàlla yi sax ci la bokk Moussa alayhi salaam kenn ku nekk gis na woyef lu gam defoon ba àgg ci yëkkatil xeer yooyee ñaari jigéen yi nga xam ne ñooy doom yi góor gu mag ga Dawud alayhi salaam ànd ak nab yonent la lum ma sa lekk da ko fàggoo ci loxoom yonent bi sallallahu alayhi salaam moo ñu ko xabaare Zakaria yonent yàlla la woon te najjaar la woon maanaam daf doon jëfandikoo ministre la woon ci dénk la doon liggéey Isa alayhi salaam mi ngi wax ne wa barran bi walidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya nee na yàlla defuma ma nekk ab jabbaar ku rëy ci kanam nit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn yonent lu dul jaar na ci sàmm ak jur balaa yàlla yonent yónni ab yonent dana ko jaarale ci mu doon ab sàmm xoola googu woyeflu sàmm ñu bari jàpp nañ ne mécc mu suufe la waaye borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bu yàlla ma sa yónni jaaral na la ci sàmm ak jur loolu xikma la ci sun borom tabaraka wa taala am bi ci jiitu mooy woyefal nit ki wàcce ko ba mu xam ne ku wàcc la nit la ndax ci métier yiñ jàpp ne yu gën a suufee fa nit ñi moom lañ ko jàpp beneen bi mooy kii sàmm ak jur ba mën koo régler ba jaarale ko ci wenn yoon kooku bis buñ ko yebale ci ay nit nga xam ne dañoo yor ay xel am nañ yaakaar ne dana leen mën a sàmm ba teg leen ci wenn yoon ndax ñu amut xel ginnaaw ñoom nga sàmm jubbanti leen bañ tegu ci yoon kon loolu ak tàggatu la goo xam ne bu ëllëgee bu ñu la yebalee ci ñu am xel ci lay gën a yombee ci yow te yonent dafa nekk projet de société bu mag a mag boo xam ne jubbanti aw xeet moo ko tax a jóg maa ngi doon tudd léegi Dawuda alayhi salaam kenn ku nekk xam na ne xadit ci la doon liggéey maanaam tëgg la doon def te loolu doon na métier moo xam ne tey boo ko tuddee tey ñu bari yaakaar ne ñi gën a suufee ci nit ñi ñoom ñooy tëgg yi waliyaasu billaa te fekk métier la moo xam ne métier bu baax la moo xam ne nit ñi dañ koo aajowoo kon métier yii nga xam ne moom la nit ñi gis di ko suufeel bu kii doonee lii ñu ne nàngam la bu dee uude ñu ne uude la bu dee nàngam te fekk ya ñuy def yépp nit ñi soxla nañ ko kooku wërta doon lu woyof ci biir société bi te ay métier la wax naa ne nag yooyu dafa amoon historique boo xam ne moo waral loolu waaye doonu dara loo xam ne lu tegu fenn la Asma bint Abi Bakr maanaam bokk na ci toroxlu yooyu mooy hadmu nafs wal bogd anil xurur wattandiku lépp loo xam ne daal day tax nga naw sa bopp wala nga ne mën a diw wala maa toll nii wala maa xam li loolu di ko wattandiku ci li dimbali nit ki ci la bokk Asma bint Abi Bakr daf daan am métit wu metti wu koy dal su ñëwee rek day jël loxo yi teg ko ci bopp bi di wax ne bi dhanbi lii day ci sama bakkaar la ma dale kon léeg-léeg yii gaar nit ñi mën a jëfandikoo ak tahlil al shar'i niñ ko war a analyser ci wàllu sharia lu mat a bàyyi xel la Ubayd ibn Sari daf ne Ibn Sirin daf ne man de xam naa bakkaar bi nga xam ne ci laay jóge mënatuma tàggoo ki bor maanaam xam naa bakkaar bi ma def ba tax mënatuma tàggoo ak ki bor ñu ne ko loolu lu mu doon mu ne dafa am waajoo xam ne ñeen fukki at ci gannaaw la woon dama dajeeg moom ne ko yaa muflis yow ku perte ki kàddu googee ma ko wax nee na ca laa jóge ñi mbugale ma mënatuma tàggoo ki bor bi mu nettalee loolu nee na ma nettali ko Aba Suleymane Addaarani
mané ko li day ibn sirin wax namako néna abu sulayman néma qallat dhunubuhum fa arafu min ayna yu'tawna seni bakara new motax kenn ku ci ne man nga xam lila jot fan la la joté wa kasurat dhunubi wa dhunubuka fa laysa nadri min ayna nu'ta muné ko mag yow nak suñu bakkar dafa bari ba liñuy jot xamul fu mu joggé manam fof buntu bo xol rek bak mbir man na fa joggé ndax buntu yi amatul ay neeg bi amatul fenêtre amatul buntu ko jaar jaal muné ko ñëlé nak li tax ñene nangam motax li dalma nangam jojé mom lañ néwlé muné nun nak dañ ko bari lé su féké Abu Sulayman Darani ak ñi mu doon andal ñom ñoy wax né dañ ko bari lé ba kenn xamul fu mu leen di dikké kon xawma ñi ñëw gannaaw bi ni ñu toll Ibrahim ibn Adham neena leg leg ak moy yalla daf may dal ma xol gis lol di feñ ci jikko sama soxna di feñ ci jikko daaba ji may war sax xolal lol ak moy yalla go xamne day yegne moko def mu xey gis jeuflente bo xamne digantem ak jabaram day xamne li mbugal la mo xamne moy yalla ge ko waral wala daaba ji may war sax jeuflente ak mom ci no xamne day xamne li nangam ko waral lu bari ci nit ñi buñ xolé musibe yi dal ci seen kaw dañuy japp ne rek ke leen ko tek mo leen ko tek waye tahliluñ ko ci walu sharia ba xol ñom lan mo tax li teggu ci sa kaw yow kon lolu wet gu mat di bayyi xel la ci jëm nit ci bopam bok na ci torox lu gogou ci salafu salih liñ doon dund mutarrif ibn abdullah ibn shikhir ak mbokam rakam bakr ibn abdullah ibn shikhir dañu taxaw arafa di xol mbolo mek kenn ku ne di ñaan di joy lu neñu diko def mutarrif ne allahumma la tarud ahla al mawqif min ajli yalla ñi seen ñaan yi ñi ñaan yalla boko dello ngir nek gi ma fi nek sama tiagante ak ni ma mel yalla bum tax nga baña nangou sen ñaan yi xola koku fam toll te kat imam la de yu mak sax nak rak ja ne bakr mune ma ashrafuhu min maqam wa arjaahu li ajlihi lawla anni fihim mune cey bi bere baka am yaakar sudul won man mi ne ci sen bir ak am yaakar ne danañ nangou sen ñaan sudul won man mi nek ci sen bir الفضيل ابن عياض دفو واخ بس شعيب ابن حرب فك نياغا تيا عرفه مونيكو سو فكيه ياكار غاني داي ني في تيو كوما ييس مان مي اك ياو سو ياكار ني كونو ييس نغيفي نينا كون نياو غا نجورت مانا ماك ياو كين ييسونو في ييك ييك بوبو دافا دون لو خامني دافا وارا دلسي وات سي خولي مبوك جولي دي modi lu bari ci nit ñi tay ni ngay xolé sa bop moy bo waxe su digënté ak sa yalla moy yegg nga né dara nga té loolu nit ki dafa wara tagataat bopam dello ak xolum ba yegg né mom digënté mak boromam du dara defal gu li boromam soti ci kanamam ak ci kawam ci ay xéewal yu dul jeex ci wër gi yaram ak am am ak man man xañ ko ñeneen ño xamni gëne wu leen len mu xol ci kanam boromam ban façon jaamu yalla ban façon bax la def bo xamni ñeneen ñi defuñu ko du gis dara ci yoyu kon koku warna yek ci bopam ak xeb bopam ak delu gannaaw go xamne feddelik la xasaay la wara jur ak goor goor lu ci jaamu yalla ak top yalla jang alquran julli nafila wor rafetal jëmele ci nit ñi rafetal jikko yi bakkanu doom adama dafa doon lo xamne reey def ko yomb urwa neena benn bis dama génn dajeeg omar ibn alxataab te muy amirul muminin de ne mu gàddu baagub ndox baag bu mag mu dugal ko ci teen bi root ba mu génn mu gàddu ko di dox ci pencum madina nee na ma ne déet yaa amirul muminin laa yanbaxi laka haada yow yaay da ngaa fàtte ne yow yaay njiitul jullit yi ci kaw suuf lii jaaduwut nee na mu ne ma déglul bi nga xamé né délégation yi ñëw nañ fenn fu nañ ñi joggé fi ñi ñëw di sét Omar ibn al-Khattab
neena ma diju xol mbolo mi ñepp tok nga xamne sama ndigal lañuy deglu bañ top ko neena dakhalat nafsi nakhwa neena ma yek ci sama bakkar ne man mi kat kon ndekete amna place buma tok neena fa ahbabtu an aksiraha neena li motax ma bëgg damu bakkan bobu nga xamne mom la yegoon ne moma taxoon di damu neena continuer baag ba ba ag ci keur sen soxna ci ansar yi dal di koy soti ci mbandama dal di delsi wat togat fum togon kon bakkan bi nek leg leg mu tollu fo xamne dañuy beure ak mom lu ko moy rek mu yëkëti la ba nga tollu fo xamne bo tu da nga nan dar te nit ñi rek amna ño xamne ci kaw suuf lool lañuy liggéey manam jey nit ñi jey xéti jeyin yo xamne yow de tey mom nangam ak nangam ji nga def leg leg waja neena ki dafa ñëw ni ko yow de xana sa xam xam bi mom xana danaka de xamna xamna do yalla de waye nak ne mo ne ah mo ne danañ makoy jiñ de leg leg xam nga bakkanu doom adama non la mel dafa bëgg kuko jey waye dafa bañ kuko ngañ yitam motax yow ci sa jëmmé bop yow leg leg ya wara jog di bëré ak mom diko ngañal sa bop Zayd ibn Sabit Abdullah ibn Abbas da dan ñew ci mom di sakku xam xam ben bis mu jog di war aw fasam Abdullah ibn Abbas ñew teyel ko degeel bi jël tankam duggal ko ci biir neena bimu xolé gis muy Abdullah ibn Abbas mu ne ko deet yow yaay doomu baye yonnati bi sallallahu alayhi wasallam li waru ko def mu ne ko hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina mu ne ko li lañ nu digal nu defal ko sun borom xam xam kon fofu Abdullah ibn Abbas xolatul juddu bi xolatul ne baye mak baye yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bok waye mi ngi xol ne ki tok ci kanamam di Zayd ibn Sabit borom xam xam la te Zayd ibn Sabit ci gone yi la comme ni Abdullah ibn Abbas bokki ci gone sahaba yi waye ne ki dafa don borom xam xam bo xone ñepp sédel nañ ko ko mom Zayd ba Abdullah ibn Abbas and ak ne moy habrul umum ñew di jang ci Zayd ibn Sabit waye mu ne hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina kon lolu moy toroxlu gi nga xamne mom la yaronte bi sallallahu wasallam yaron sahaba yi ridwanullahi alayhim ajma'in defena ni waxtu bi mi ngi bëgg jël lu ëpp ñu tann yi nga xamne rek moy yi ci ëpp solo benn par benn bokk na ci al muhafaza ala suhba garde ak andando salafu salih dañ doon nango sonu lol ci walu jikko suñu amé kuñ andal ci tukki wala lu mëna doon dañuy jëflenté ak mom jëflenté bu rafet mujahid nga xamne ñepp xamnañ na talib abdullah ibn umar la neena sahibtu ibn umar fi safar li akhdumuhu fa kana yakhdumuni neen dama genn and ak abdullah ibn umar nga xamne li tax ma nekk ci dukki bi moy bëgg diko defal ay service mom ne far mom abdullah ibn umar luma soxlu moy gaaw jëk mako defal ba luma ko defal buhaym al-ijli ku siwon la ci deddu kat yi aduna yi bari ay joy lol nak dafa am ben commerçant bu mag borom alal jo xone dafa genn wara dem aji buhaym ne ko dama bëggon ñu and ne ko bismillah ne biñ bokke tok biñ armalé ba agal buhaym tambali di joy joy yu metti ne ko dama fateliko tukib al-akhirah bi nga xamne mom la ni tukki ëlëk ci mbub yu wex yi ñu sol ne bi mu noppé commerçant bi xawa am tuuti dal naqar ndax japp na ni ki mu nara andal dana nexal ëpp tukkem ndax dafa bëggono tukki bu dal and ak dara ci ay bané xawa touriste nangam nga xamne aj gu simple lay doon waye ki ñu départ gu mu tambali joy yu metti bo wutu dana ma yakal sama aj waye neena biñ andé dem ba delsi wat neena ki len bolé won wo len di len laj neena mu tambalé ci commerçant bi diko laj né ko waw na nga def ak sa andando ji neena mu né ko wallahi yaakaru mu won né bindé fi yalla yi ku mel nonu amna ci dafa daan génné ay féré ba dima jëndaleel dara dima andil
té yalla xamna né mom faqir la té man ghani la manam mom faqir la té man dama am alal ba riche waye musuma lajub dërum waye moy jënd dima jëndalel ci alalam ñaarël ba dafa daan jog lumay bëgg def lu né mu défal mako té man ndaw la té mom mag la manam moma mag néna daf ma daan toggal may lek té fekk mom dafa wor néna bimu génné mu wo buheim laaj ko né ko nga def ak sa andando ji néna mu né ko khayru sahib ci andando yi gën ci andando yi la bak bok kaseeru dhikri lillah ku bari tudd yalla la tawilu tilawati lilquran ku bari lu muy jang alquran la sari'u dam'a ku gawa joy la mutahammilun li hafawati rafiq ku nango mu ñal andando la fa jazakallahu anni khayran yawmi mu bolé koku yalla na la yalla fay yu nga xol yoyu andando abdullah ibn mubarak da dan def ma ngi li tuddal legi ak daddu aduna suma sandi aji aj masan jot da dan yene ne ku bëgga aji danaka mok assurance yi ñi wax tay lu mel non la doon wone ne mom la yor ku bëgga aji dalay wax ne aj gi nangam la nga dik dag sa ticket mu jël alal yoyu bam dajé yépp mu tejj ko ci gal daldi and ak ñom nak di féré ci alalam di len ferel seni lek ak seni nan ak sen déplacement kenn ko ne japp na ci sa alal la lay ferel wa yut'imuhum atyab at'am la wax su ko defé buñ démé ba makka bay bëgg ñëb ci mu jëndal leen kenn ku nekk hadiyé yi nga wara yobul say cadeau yi nga wara yobul sa wa kër suñ délsé nak néna mu défar aw ñam ci kërëm wo ñëpp ñu dajé su ko defé ñu lekk ba agal mu sant leen ba agal ne diw sangam demal indi sunduq bi muy kias ga mu ubbi ki kenn ku nek lang ko joxone mu genn ko tegaat ko ci sa loxo ne la mu gokk at mu ne abdullah ibn mubarak non la daan def ci aj gu nek kon lolu wax deug yalla andando gu rafet mo koy waral ci digeunte ñooñu bi ci teggu modi te defena mom lañu mujjé sax modi lamiñ garder lamiñ koku ci walu jikko yi ci wul bok yo xana mën ta ñak hani ibn yasir radiyallahu ta'ala an neena yaronnabi sallallahu alayhi wasallam neena inna min mujibatil maghfirah badlus salam wa husnul kalam bok na ci tax yalla di jéggelé bakkar moy di nuyo bolé ko ak wax ju rafet dima don juñu sank ni baye wa qulu lin nas husna la borom tabaarak ta'ala wax Umar ibn Abdul Aziz dafa bind ben lettre bo xamne Khalaf ibn Tamim dafa jele ci Awza'i mune lettre bobu de mak makhul kep noko mokal lum ci wax neena amma ba'd fa innahu man akthara min dhikril maut radiya min ad-dunya bil yasir neena ku bari loy fateliku de touti dana la doy ci aduna ku bari loy fateliku de touti dana la doy ci aduna neena wa man adda kalamahu min amalihi qalla kalamuhu illa fima yanfa neena ku gem ne li ngay wax ci sa jëf yiñ lay bindal la bok mu don lu bax wala lu bon neena koko de ay waxam dana neew ludul wax jo xamne jo am jariñ la wa salam ne li moy lettre bi ne Mu'az ibn Sa'id da fay net li mune Ata ibn Abi Rabah da fa deg waju wax ben hadith diko net li am kenen kuko dogalé melne kukoy agalé Ata ne ko subhanallah ma hadhihi al akhlaq lan moy bi façon jikko manam ki di wax danelagul kenen dokko di wax mune inni la asma'u al hadith min ar rajul wa ana a'lamu minhu bihi fa urihi anni la uhsinu minhu shay'a ne damay tog ak nit muy hadith bo xamne damay melne ku ci xamul dara te fek mako ko gëna xam lolou moy teggin yoy lu am solo ci walu wax nit ki wax nga deglu ko bam jeexal nit ki tambali di netti dara nga ne ko lolou day xamna ko lolou bokul ci teggin deglu ko bam netti limi wax bam agal amana
déggé nako no xamné bokut ak ning ko déggé nga man ci ajariñu lu bess lo xamné déggoko ci won kon téggi ni wax ci bopam dafa am waye benen wet gi ci ëpp solo ci wattu lamiñ moy wattu lamiñ ci lor ci doom adamay Mu'az ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw li ñuy wax kon dañ ñu koy jappé li ñuy wax kon dañ ñu koy jappé mu ne ko li ëpp ci luy neurmel nit ñi ci sawara ëlëk moy seen ngobiti lamiñ seen lamiñ li ñi wax mo ëpp luy tabal nit ëlëk ci sawara kon nek nañ ci jamono jo xamne aduna ju xëttalo la yo xamne nit ñi wax bari na ba dafa melni sét lo tut lu ñi wax nit ki limuy wax ak limuy bind mo xam lu jëm ci bopam la wala da jëm ci diine ji wala mu jëm ci nit wala mu jëm ci aduna bi sax jaaduna mom doom adam mu xolaat bu baakha baax limuy bëgg wax lu mu doon door ko wax legui jëw bari na man nañ ko def ci forme yo xamne dañuy dem ba japp ne li bokatul ak jëw way fekk jëw la nak rambaaj muy jaxase ay digënté nam daan amé mi ngi koy amé batay wala mu yees far far lo ci walu ay lamiñ jeyante wax wax ju ñaaw yëkëti ko jëmiko ci doom adama wax lo xamul ci diiné ji yoy yëpp bok na ci yo xamne julit bi ngir ay jikkom baax jëfleentem baax faaw mu yar lamiñam ba xam fam yam mu yam loko fofa lum xamul duko wax du lor nit ci lamiñam comme ni nga xamne duko lor ci loxom al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi bo xolé da nga gis na yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lamiñ wala jital doora andi sax loxo bi julit moy ki julit yi mucc ci aw lamiñam akub loxom lamiñ yi jaaduna xolaat bu baakha baakha baax li ñi wax ñu diko set leg leg nit wax wax ju ñak solo jo xamni bakkar sax amu ci keneen jël ko def ko ci benn forme bo xamni kuko deg da ngay japp ne bakkar amna ci tukal ko yobbu ci keneen keneen jëlaat yokkat ci leneen lo xamne day dem bam yag boko xole day melni waji lim waxon sax kufru la faf geneene nit ci l'islam da fek yalla xamne mo waxut lolu wala jublu ci sax lolu faf kon bunta ngok bo xamne bu mata bayyi xel la ki neena ata dañ ko laaj ne ko waw ku romb nit mu diko sanni ay kaddu nga degg ñi koy xass ndax dañuy dem wax ko ko ne ko yow kat romb na diw sangam muy wax ci yow nangam ak nangam nangam mu ne ko dedet ndax jataay dafa am responsabilité al majalisu amana manam lay xew ci jataay ya lola garder ko bu ko tokhalal kenn diko ko yut ñaare ñi wax di la sanni li tax nga war ko meuna wara meuna muñ moy kilay sanni ay cadeau man na am ñetti objectif la jublu wala ben la ci yoyu ben mom ku bëgg siiw la pexé mu nek def nako pour siiw amuko mu ne xaaral ma ñew ci Abou Bakar mi nga xamni nit ñi xam nañ ko suma waxé ci bam wax ju reuy nit ñi dañ ma xam aman lool moy objectif am amna ko xamne dafa ñew mom ngir tardel la bëgg xeer yam lay sanni nga taxaw yow itam di sanni ay xeer ngeen nekk fa di sannante xeer ba la nga doon def faf defatoko lool moy objectif am amna ko xamne objectif am moy yaqal la ci jublu dafa ne bo xé ci wax ju ñaw so mbir yaq leg leg ni ñatt yépp dajé ci nit ko xamne da la bëgg yaqal waye ci même waxtu wi dafa bëgg siiw ci même waxtu wi itam yépp day dajé ci mom kon lool moy tax lu mel nonu yomba muñ kon ñi mujjé bi nga xané al fudayl ibn iyad tomb yu bare bare la dé tay al fudayl ibn iyad rahimahullah dañ ko laaj lan moy deddu aduna mu né moy doylo ñi ne ko lan moy sammu mu né ittinabul maharim watandiku lepp lu haram ñi ne ko lan moy jaamu yalla mu ne adaul fara'id moy nga joxe farata yi ñu ne ko nak lan moy toroxlu mu ne an taqda'a lil haqq
bu deug joge rek nga nanguko mune nak ashaddul wara'i fil lisan ashaddul wara'i fil lisan sammu gi gëna dis ci sammu yi moy go aju ci lammi motax al imam dhahabi bim netli ba nopi daf ne hakadha huwa faqat tara ar rajula wari'an neena leg leg nga gis nit ko mu don ko sam fi ma'kalihi wa malbasihi wa mu'amalatihi nga xamne lamuy lek dana gor gor lu bam don do lew lamuy sol dana gor gor lu bam don do lew buy jeflente ak nit ñi dana gor gor lu bam rafet waya idha tahaddasa neena su waxtane rek yadkhulu alayhi dakhilu min hadisihi leg leg nga gis ko xone awram ci waxtanam la nek leppam gor gor lu na bam bax waye su waxe rek njaaxum ñew ben dana wax lu amut wala dana wax njaaxum wala dana wax jëmele ci nit luddul nona bakaram dal ci aw lamñam lay jaar kon mbokk julli ni jima gor lu ci wattu lamñ borom xam xam yi dañuy wax ne yalla dala wutal ñaari nopp ak wenn lamñ ngir li ngay deglu gëna bari li ngay wax ba nopi lamñ wowi da ko denc fu sori da ko yobbu ci gannaaw wut ay beñ tek ci digënté bi wutaat ay tuñ jégaat ci kawati xam fu sori lañ ko denc ngir limuy gënne du bari itté rek moko wara taxa juk bo xamné su joté mu juk su noppé déllu wat fam tuddo nek fa beñ yëmuuraat ko tuñ yëmuuraat ko bu kër itti ji jogati di jot tuddu yalla jang alquran diglé lu bax téré lu bon julli ci yonnent bi sallallahu alayhi wasallam jangalé wax lu bax rek mo wara tax muy ubbiku man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut su wax yiw joté waxal yiw su noppé tejatal gibingi mu jeex non lañ jëflenté ak lamiñam té man dé japp na né lamiñ ku fexé ba mucc ci ay bakaram yenen bakar yi ci dess yépp mucc ci man na yomb yalla nako sun borom tabaaraku ta'ala yombal té japp ndalal nuko fégal nu lépp lo xamné daf ñuy délo gannaaw ci walu jikko lépp luy rafétal sunu jëflenté ci walu jikko mu baxé nako ban mana sax ci lolu japp na né sun continue won di wax li nga xamné mo joggé ci waxi as-salafus salih ci walu al-mu'amalatul akhlaqi ci walu seen jëflenté ci walu jikko kon itam da nañ mëna continue di wax ba ci kanam wayé li ñu dégg ci seeni jikko ak seeni jëfine japp na né doyna sëkk yalla nu borom bi tabaaraku ta'ala baxé ban mana roy ci li nga xamne mom lañu jangal mu joge ci alquran joge ci jangale yonent bi jaar ci sahaba yi jaar ci as-salafu salih wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah ñi sant yalla bu baax ci teewé bi ak deglu gi ak amuk solo waxtan wi di yeesalat suñuy ñaan jëmele ko ci oustaz yalla ko yalla yalla nañu ko yalla fayal dina jafeñ torop ñu teunk li mu doon wax waye comme ko waxtu wi mi ngi ñuy dab ñu jël ñaari baat rek wax ko ci biir waxtaanu oustaz degg nañ ci la islama bila akhlaq manam nit ki manuta am l'islam bu jak bu baax bu fa jikko nekul waye degg nañ ci waxtane itam la akhlaq bila islam jikko yi nga xamni ci lañuy yaakar mu meuna defar doomu adamay kenn mënu ko am luñu ci l'islam donc bobu japp na ni war nañ ko japp bu baax ñaarel bi moy shumuliyat al akhlaq manam jikko ni mu nekké luñu wara yaatal luñu wara matal ci walli yépp ci mbir yépp ñu baña tan rek yenn wall jëmele fa rafetal suñu jikko ak suñu melokan ak suñu jëflante waye yenen walle ya ca dess ñu saggan ca bañ ko jox yitté loolu itam ñun ñëpp ñu war ko japp teunku ko ci waxtaan yi bi ci dess te moy bi ci mujju moy li yalla di wax naan balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira kenn ku nek xam nga sa bop
wala ya gëna xam sa bop keneen kudul yow kon na nga def sa yitté di jangat sa bop di xol sa bop di waxtaan ak sa bop ba lepp lo xamni gis nga ko ci sa jëm ji ci ay melokaan ak doxalin ak jëflante yo xamni safaan la nga am programme dox wax jëf ngir takaliko ak mom dana dal ñetti tomb yo bu doon am na ñentel buñ tay tek moy kenn ku nekk am référence am ci ño xamne day delu ci ñoom ngir jangat seen dundu man la won ana yow yaay kan ak fo toll ak lan moy lila déssé ndax leg leg di xol ñi la wéssu ñi xol ñi la jitu ci islam bi ak ñangay ñay wax seeni melokan jikko ak seeni melokan yu rafet di len xol dina del len dendel ak sa bop dina tax nga teggu ci yoon lolu koy li waral yalla joxu ñu yeenati bi sallallahu alayhi wasallam ni xol len ko roy len xana da ñetti teunk yoy le mom la doon jema wax rek ngir waxtu khatmi di ñaan yalla yal nañ yalla murlo waxtami da moy ñu jeriñu ko amin so defé leneen li ci dess nak moy dañu waxon ni suñ ci jugé dinañu indi laaj yi nga xamné yeen nat ci ay mbokk yoné nañ ko ñu jëg jop jéppal ko oustad inshallah mu tontu laaj yoy kon señ Thierno wéka ñene amna ay laaj yu téw nga indi ko ñu japp ni inshallah 30 minutes lañu waxon ni ci la laaje ak yu tobb bi di ñew te ñi ngi ci 13h20 te ñi ngi am bëgg bëgg bu ñuy noddu fekk waxtaan bi paré na ba ñu mëna yew inshallah su ko defee kon am nañu fanweeri minute pour oustaz tontu mu des ni 10 minutes ñu jébal ko juróomi ñu jébal ko kii wax ci turu association yi yeneen juróom ñi ci des ñu jébal ko ki jiite mbolo bi dajante 2h di jot ñu déglu noddi gi pour mëna dem ci waxtu yi oustaz tafakkal mashkur ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam ci turu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ma fi jabal ñu ngi bokk di am ay mbégte ak kontaan insha allah taala ci waxtaan bi di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé mbir mi yal na leen yàlla giñ di doonel taxawale bu baax a baax ñu mën a defaat lu ñu mel moo xam fi béréb béele moom nga xam yeneen béréb yi insha allah taala di aussi ñaan suñu borom ñi nga xam ne ñooy def waxtaan bi surtout suñu mbokk bi ahmed le yàlla subhanahu wa taala giñ ko aar giñ ko may maanaam wér bi mu mën a taxawee affaire yu mel ni di giide jullit yi di leen xamal seen diin di leen ko leeral comme ko defoon nañ ko daaw ñu defaat ko leen ñu ngi ñaan subhanahu wa taala aussi mu mayax ñu wér ak tal de ñu mën ko taxawewaat beneen yoon insha allah mu ci jëfin xana liñ ci yem li foofu rek wa jazakumullah xayran wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Xam naa laaj bi ci jëkk moom yombul ne am na lu ci aju loo xam ne ci wàllu organisateurs yi ci lay dellu bu dee wàllu ñaan gi moom dafa sàkku ñaan ak ci ñi nga xam ne ñoo fi teew ñuy ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ko tawfiq moom mi sàkku ñaan te defal na ko ñun ñëpp faj aajo yi fegal nu lépp loo xam ne gàllankoor lay doon. Leneen li ci des nag muy benn talab boo xam ne daf koo sàkku loolu ñu bàyyi ko ñu organisé ñoom da seen taxawaay danañ xam nan lañ ko ci doxale. Ñaareel bi kii dafay laaj ndax seetaan film yi nga xam ne film yu bon la ndax dafay màbb mboolem jëf ya jëf yi nga xam ne nit ki dafa jëfoon. Seetaan lu xaraam bàkkaar la
Bakar nak li tax mu bon moy galankor la ci julit ci ñaari anam modi day tax ñu bindal ko ay ñaawteef waye day tax itam mu wañi ay tuyabaam ñaar yoy nak suñ andando su ci nit ko yagge man na dem ba fess del ak bakkar waye man na dem ba ay tuyabaam jeex kon lool motax lepp lo xamne da aju ci bakkar bu mag koku moy nonu julit bi man su fekke julit amna mbagn bakkar bu mag moy mbagnam des ko wara watandiku des ko wara daw té kenn ku nek xamna né film yi nga xamné moy am mo xam dañ koy sétane ci internet bi wala dañ koy sétane ci cinéma wala dañ koy sétane ci télévision bari na bari go xamné ragal yalla rek moy tax julit bi man ci mucc kon lepp lu lay tax ragal yalla ak fo tollu fo ne sa xel nek ci sa borom lahza bo tollu bu nek muy moment bo nek nga gëm né dé man na la ca fekk lolou li fek téwlu wo lu mel nonu yu mel nonu mucc ci dana xawa mëna jafé ki def né mafhoum at-tarjih bayna al-masalih wa al-mafasid fi al-mu'amalat manam xeyna laaj bi yumul xawna xam xame tuti moy liñu tudde al-masalih ak al-mafasid ci sharia sharia daf ci am yo xamné ni muy samonté mom modi moy yu fess dal ak njariñ te lor neeku ca am ay mbir yo xamne da fess dal ak lor te njariñ neeku ca ñaari mbir yoyu mo sekk nit ki ci ay jëfleentem loolu moy ciosan ci masalih ak mafasid man masalih suñ ko waxe moy lo xamne njariñul kesse la loolu nak motax shariatul islam jog manam shariatul islam liko taxa jog moy xeccel nit ñi lepp lo xamne lu leen di njariñ la te du len lor waye mu dakal len lepp lo xamne da len di lor te du len jeri ñaar yoy motax sharia juk waye nak leg leg nit ki day tollu ci mbir mo xamne ci walu jeflente njari ñangi ci waye lora ngi ci fiq deug nak moy nga xam ñaar yoy lu ci ep sa bo xamé ni njariñ la mo not su boba lolo manes nako jeffe waye sa bo xamé ne lor je mo nat su boba waris ko jefandiko lolou nak day lo xamné day aji wo ay misal sunu borom tabaaraku ta'ala bimu tuddé sangara ak carte dafa wax né ñaar yoyu day bakkar bu maga ngi ci ak njariñ bakkar bu maga ngi ci ak njariñ mune waye seen bakkar mo upp njariñ la ca nek kon lool limi firi moy lan moy nagn ko baye fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima seen njariñ seen lor bakkar ba mo upp kon sangara carte balen ko donte njariñ ngi ci waye nak lor ji da bari gina lor ji da bari te bakkar ba bari nak kon koko luñu wara baye la leg leg sax yi ñu lay digal nga koy def leg leg am la luñu la digal nga xamne lu bax la waye lolu soko defé niñ la ko waxe lor man na ci teggu su boba fofu comparer njariñ li ak lor ji bu boba day dugg ci buntu masalih wal mafasid leg leg nga gis kuy def lu bon nga xamne ki normalement des ko ko wara téré waye fi mu nek diko fi defé boko fa fekkone ne ko li nga def baxut bayiko fitna mën na ca juddo kon sharia neela bul ko fekk foko wax ko ko bayiko bam wet fo xamne mom do nga fa nek nga yabal ko xamne ku tollok momi at la te meuna wax ak mom mu gisee ak mom wax ak mom su boba la nga bëgg mu ag dana ag ci mom te fitna du tak leg leg nit ki dana nek ci lu bon boko ko téré won mu dem ci luggu gëna bon faf su boba boko ko téré bayiko mu def lu bon lolé ndax dafa am lu bon am lu bona bon am nak lu bona bona bon yu bon yi non lañ mel su fekke day def lu bon te boko ko téré mu def lu bona bon kon bu ko téré lu bon li bayiko fofu mo gëna wayef su fekke day def lu bona bon waye boko ko téré nak mu jall ci lu bona bona bon kon bayiko ci lu bona bon
Cheikh Islam Ibn Taymiyyah jamono yi nga xamé né non yoy ñi wax at tatar dañoo nek attaqué julli di xex ak ñom da gën and ak talibam ñi romb leen ñi tok ci seen tabal di nan sangar kenn ci andando yi ne ko waaw ñi ndax duñ leen téré sangara si ñi nan mu ne ko dedet bul ko ko té bu leen ko téré ndax ñi suñ nané ba mandi dañuy dem teud nelaw waye suñ andé ak seen sago dañuy fab seeni jassé ak seeni xéj di reey julli di tour seeni daret kon ñoo ñun buñ dëkkoon mandi té sax mo gën buntu bobu nak day buntu bo xone fiq deug deug fofu la tek fiq deug deug ci mëna xamé al masalih ak al mafasid ak tarjih ci digënté masalih ak mafasid fofu la xam xam fiq deug deug nek ñu bari dañoo yaakar né fatwa moy loy sikki sak baax nak baaxul rek neel baaxul ben yoon bu ñu natale dagal nak dagalul neel haram na ben yoon nopplu ci yow ndax nit ñi bayiko way fekk du lool fiq deug moy li bon nga xamé ko ak liko gëna bon li bax nga xamé ko ak liko gëna bax relation bi am digënté lu bax ak lu bon itam nga man ko xam fofu buntu bu xoot la ci walu fiq bo xamné ala kulli hal ñu xamné mafhum tarjih bi muy laaj digënté masalih ak mafasid yi moy lu mel non kan mo dagan goor jox ko loxo ci jigen xana yaayam wala jigen ji mbokal nday bay wala mbok ak mom bay ben bay wala jenn nday wala jabaram wala domam ñi nga xamne dal meunatu leena denc ci kaw suuf manam du yag ka yag ba man leena denc ñoo ñu mën da leen jox la waye amna ño xamne kat dagaanul mu di leen denc ci fimni waye mën na dem bam yag rek mu dagan mu denc leen ñoo ñu bokku ñu ci ñoo ñu bokku ñu ci ñi nga xamne mëno leena denc fi mu nekk ni waye mën na dem ba jëmi jabanam mu mën leena denc ñoo ñu bokku ñu ci ñoo ñu mëno leena jox la comme rakki sa soxna rakka mëno ko jël boole leen ñom ñaar dagaanul waye nak mag ji mën na fi joge nga dem jëli rakki ji indi mën nga ko denc te denc goko koku dagalon nga diko jox loxo jambor la ci yow waye ki nga xamne dal mëno ko denc te do ko mëna denc bu mukk koku mën nga ko jox loxo wallahu a'lam ki dafay laaj yef yi nga xamne dañ ko setté ci jëw nga xamne day nuru jëw te fekk du jëw yoy bok na ci ñi togn la nga ñew ci kay atté ne ko diw sangam day def na man nangam ak nangam ak nangam wax lamuy def su boba lolu day nuro jew ndax neeku fa ta yaangi wax ci mom dara way lolé ngay wax bu boba dagal bok na ci ki ñew ci mufti bi diko laaj wax ko la nit def ba nopi ne ko lolu atté bi and ak ne lolu borom xam xam yi dañuy wax ne rafet lu nañ mu baña wax ka ko def te bu koy laaj rek mu ne ko waaw nangam ak nangam ku ko def mom luy atté bi bañ ne ko diw sangam def na nangam luy atté bi and ak lool teewul borom xam xam yi nenañ bu waxon lool ne ko diw sangam def na nangam dañu ñew di laaj atté bi su boba nenañ bokul ci jëw benen bi moy ko xamne da fay def bakkar ba nopi diko fessel diko siwul nenañ koko amatul orma luñ mëna wax ci momit su boba du tuddi jëw ndax amatul orma bok na ci la borom xam xam yi al jarh wa ta'dil daan def nga xamne ngir ñi xam hadith bi werna ak werut faaw ñi xol mbirum ñi ko solo mandu nañ mandu wuñ mokal nañ mokaluñ dajja nañ ak serigne bi dañu wax katub deug la du wax katub deug
yoyu top ko diko geustu ngir xam hadith bi werna ak werut lolou ci l'islam la bok way bokul ci jow yoyu yalla la ci yi nga xamne borom xam xam yi wax lañ ni bokul ci jow amna fi laaj bo xamne mom liñ bëgg wax dessena leer ci man dama xamut ndax cheikh omar dana ko meuna leer lam deet تجوز المشاركة في المشاركة في مشاركة اجتماعية في المدرسة لكي يستخدم أو يستخدم طارة في بعض مناسبات العام قد علمتم ما فيها من الاختلاط بين الجنسين لسنا لير رام ليمون لودا نواي cotisation yi ñi def ci école yi ngir di ci dimbalenté ku soxla ñu man la ci jappalé mu né lég lég bu déssé nak dañ ci organiser li ñu tuddé fin d'année nga xamné man nañ fa dajé ay goor ak jigen jaxaso fa ay tiaxan man na ci am ala kulli hal di cotiser ngir dimbalenté koku ci ta'awun ala al birri wat taqwa la bok na ci dimbalenté ci lu bax waye nak ku tambali lu bax nak dang koy agalé manam bañ ca duggal lu ca bokut nak bañ démé ba ci mujj ga nga xamné mujj ga moy la ci ëpp solo lolé ca déssone nañ fekk wénenu yiw wu melni wañ tambalé won ñi def ko wala wu gën woowa waye def lu bax nak ba ci mujj ga nga motlé ko moy yalla koku musiba la la chaque ne dajalo di fecc wala ngay misik wala goor ñaak jigen ñay jaxaso ñene dañuy def fin d'année lolou mom daganut ci shariatul islam ay julit waruñu ko def su fekke dañuy cotiser te woor na la ne bo ca defé sa alal itam fofu lay mujji kon bul ca def sa alal wallahu a'lam wajo xamne dafa faatu fo xamne ay julit dafa nek waye xamuñu nak julit la wala du julit mune nuñ koy def wa deug la masala bobu dana di gar surtout mbok yi nga xamni ñoy itte wo walu neew yi fatwa bobu amna solo lol ci ñom ndax da ngay ñew ci hôpital fekk mbolo mu bari mu faatu mo xamni xamuñu ci kenn nga fas yene jël ñepp sang leen julle leen sul leen te la xamo leen xamo it seen diine fofu lañ fay jëfëndiko moy hukmul aghlabiyya le gëna not ci rew moma ginnaw rewum julit la manam julit fa gëna bari def na ni senegal julit fi gëna bari wala det ñaata lañ 95% aw lol de mom lañ doon naka jek diko wax def na recensement bi amone 1975 ci lañ waxone 95 lañ ba légui yeneen yi ñi defaat jëmutuñ ci xam ñaata lañ way yaakar na ne taxaw nona rek yam fa mom amut wañi ko yit amut kon nak war nañu wess fofu ala kulli hal rewum julit le manam julit yi ñoo fi upp kon ki nga fekk mu faatu jappal ne ab julit la nga defal ko li ñi def ab julit sul ko ci armée li julit ya jappal lool ñu ne nak ludul nga gis mandar ga mu lay won ni ki rub julit dik nga dal fekk nga mu déssé ci aw yaramam ay mandar ga yo xamné xamnañ ni li ku ko def mom day woné ni ki ci jenen diiné la nek wala ñu fekk ko mu sol yéré yo xamné xamnañ ni yi yéré jenen diiné la su boba boy récupéré bayyi fa koka ta xamné amna jenen diiné ju mbokk jo xamné seen borom dañ ko jël ci waye gisoon ak men mandar ga loolul nit la rek comme nit ñi ci dess jappal né ab julit nga sool ko nga ne waaw suma ko jëlee suul ko nag boole ko jullit yi jullee ko te fekk dub jullit du la wàññi dara waaye moom it du ko jariñ dara nag maanaam du la wàññi dara yow waaye moom du ko jariñ dara foofu mooy njuumte loo xam ne wàññiwul dara njuumte la nga cay juum jël lu mat fukki jullit benn kenn ku dul jullit jaxasoo ci seen biir ñi jullee ko suul ko ca armée li jullit yi wàññiwul dara nag dara newu ci waaye nag du ko jariñ dara bul fatene yonnati bi sallallahu alaihi wasallam julena abdullah ibn ubay ibn salul ki nga xamne modon nafiq bi gëna reey ci madina
yaronte bi sallallahu alayhi wasallam julle nako ñu sul ko ci arbeli madina waye teew ko nek sawara ni ko sun borom tabaaraku ta'ala waxe ba nopi nak tere ko nak nek bu ëllëgé nak bu jiteeti bu julleeti abna fiq ko la biye fa kon julle ga mum du ko jariñ dara tayit armelu julit ñeneen nek fa lolu yakalul julit yi dara kenn ku ne sa kër nga yéwo armeli makka yele nga xamne abu jahlin ñom ak ñep fa lañ leen dencion fa lañ yi denc ba tay sun doone tay ji ku faatu fa lañ lay denc kon kenn séparé wut armeli julit yi ak armeli yéfer ya fa amone bu yag waye nak kenn ku ne la nga jëf ngay gis bo faato sa kër la fay nek yow ya ko fa yobbu won lolu nga fay fekk laaj ba ci tegu ndax bok na ci jëfleenté bu rafet ndaje yo xamné nit ñi dañ koy def te fekk dafa juyo ak sharia nga ñew participer ña ndax né damay jëfleenté ñom jëfleenté bu rafet ah dedet borom bi tabaaraku ta'ala kay lum téré jëfleenté bu rafet jëmul fofa ndax yalla lim téré koku haqq yalla la faaw nga bayyi xel lo xamné haqq sa borom la ak haqq sa morom lu ci ne dang ko wara taxawé ci chartu ñaari aq yoy baña fenko su amé contradiction bu dox digënté ñaari aq yi su boba aq yalla moy jitu aq kenen dor ci top la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq sun borom tabaaraku ta'ala dal lim la digël dang koy def lim la téré nga diko bayyi sa mbokki doom adama yi jëfleenté ak ñom jëfleenté gu rafet lepp luñ la wotam doon aw yiw ak top yalla ak defar ay digënté loolu demal wuy ji ca waye nak su ci mbir jaxaso mo xane moy yalla la nak bul dem ndax day daal di def contradiction digënté aqi morom ak aqi borom ta aqi morom ak aqi borom suñu finqalo aqi borom lañuy jital defena loolu leerna kees go xamne guñuy denc alal la am kuñ ko denk mune ndax dagan nañu jël ci ta fekk ñeca dess yeguñu ko ah lay ciosante moy dagalut dadi nak kees guñuy teur gu nek ak shartam su fekke ne ñoom bañuy teur seeni shart ñone won ki jité kees gi kat wala secrétaire général bi kat su urgence amé sañ na gaaw faj loola ba agal doro informer nit ñi do leena yeggal su fekke ño waxon lool su boba dana dagal waye su fekke waxu ñu dara dañu bayyi non rek ne li ndenkan la lo xamne sa buñ d'accordé ci dindi ci dara nañ ci dindi dara su boba du dagal kenn di ci génné dara loolu su fekke ne ñepp dañ ko yegg ta d'accord ci atab l'islam ci jëkkeur jo xamne da lank baña fajj soxnaam ta fekk dafa febar teput lu bax de jëfleenté ba rafetut andando ba rafetut ci digënté ak mom su fekke ne lu man la su fekke ne man nako fajj amna katanu fajj ko day bok na ci jëfleenté bu rafet bok na ci lo xamne man na ca sentu tuyaaba ju mak ci digënté ak boromam ndax yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam mo digëlé ñu rafetal andando ci digënté way dencianté jëfleenté bu rafet bobu nak dara jitu wu ci ki nekk ci sa kër ba fébar fekk ko fa mu neew doole amut lum fajo mom yow nga am loko fajé nga faj ko loolu lu bax la waye gantu ga day baxut bakkar man na ca juddu ndax jëfleenté bu ñaaw la wuté nak li yonnati bi alayhi salatu wassalam denkané ci rafetal andando digënté borom kër ak soxnaam kan mo gëna yeyo ci ñi jëfleenté ak mom jëfleenté bu rafet ñaari wajur rawati na yaay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waja daf ko laaj kan mo gëna yeyo sama jëfleenté gu rafet mu ne ko sa yaay mu ne ko ku ca tegu mu ne ko sa yaay mune ku ca tegu nak ci ñettel ba wala ci ñentel ba mu door ne ko sa baye
xane kon akki yaay sax mom la jital ci akki bay ndax new doole ga ak ñak pexé ga lam wara am ci yermande lam ci wara jaglé yaayam mo wara gëna bari lam ci jaglé sax bayam donte ñom ñaar ñepp am ci mom ak te rafetal jëme ci ñom ci jaamu yalla ci la bok def lu bax jëmele ko ci ñom koku ci jaamu yalla la bok ndax yalla moko diglé nan lañuy jëfleenté ak ab jàngalé kat bo xamné day téré ay élèvem ñuy julli ji ci waxtu wi nga xamné dañuy jàng ñi ngi ci biir classe bi dal mëna leen du ngeen genn dem di julli ji xana laay ko biir nak rek waye ñu xol ndax waxtu wi muy jàngalé ak waxtu wi ñuy genn cour bi mu nek tane len du ngeen genn su cour bi jeex numuy deme nax nan la waxtu wadi deme su fekkone waxtu wu melne tisbar la nga xamne fi mu nek ni ñu nek tisbar duguna bu yagg waye woor nako ne buy dug ci buy genn ci bir muxtar mi lay doon su ne day continuer ba cour bi jeex su boba yarange waru ci na continuer ba cour ba jeex ñu julli ci yarange ci waxtu wi waxtu muxtar mi dadi nak julli gu nek julli ko ci jël ben waxtu mo gën waye su amé lu gar nak lo xamné lu mënta ñak la comme niñu def man nga waxtu mën na jot nga continuer touti ba ci kanam bo génné fekk yaangi ci biir waxtu wi nga julli bala jall waye su woré né nak cour bobu day continuer ba waxtu wa jall nak muxtar ma jeex nga xamné la fa sos moy darura wala fay su boba mom jangale kat bobu limi def bakkar la jaadu nañu laye ko bir jaadu nañu xamal ko ne ko limuy def bakkar la te bakkar bu 10 la ndax mi ngi gadul bopam bakkarum ñaka julli waye mi ngi koy gadul mbollem élève yoy yi nga xamne ñoo nek ci bir classe bi te warona genn julli kenn ku ci nek yorel na la bakkar suñ dey juroom fukki élève kenn ku nek kon juroom fukki bakkar la mbolé ko bosom mi juroom fukki bakkar ak ben luñ bari bari it non rek lay tollu wala yaa subhanallah kon koku jaadu nañu laye ko bir ci lolu ndax problème mirage man nañ ko yëkëti yobbu ko tribunal bu féké tribunal bu atté wo l'islam la day loola man na nek waye bu atté wo wut l'islam nak kon nañ ko yobbu ci la mëna wotu tribunal moy imam ja wala centre islamique ba wa association islamique ba wala association imam ya nga xam borom xam xam yu mirage ci l'islam ño fa nek su boba ñu yobbu ko ci en tant que ay julit su boba moy loolu moy jaar lol motax tribunaux yi dañu wara am ay fenêtre islamique yo xamné qadi mo fay nek rew yu bare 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 tay amna fa nga xamné day am ben fenêtre bo xamné ñi fa ñew andi fa ay mirage buñ diké dañ la kat yow ce problème bi soy bo yobbu ko ci qadi diw sangam ndax mo yoré lepp lu jëm ci walu l'islam bi su ngeen newe mu atté len fofu su fa amu tit nak lay fulle ja moy dello ko ci borom xam xam l'islam yi ñu atté len ko ndax bok na ci jikko yu ñaaw mu fassé jabaram ji nga xamné du dégg ndigalam ah dédé manam ki dul dégg li ñu wax nushus jabar ji nga xamné dafa dëgeur bop nangu wuta dégg ndigal nangu wuta def aw jup borom bi tabaaraku ta'ala dafa am programme bu mu tek bala nga ag ci passé war ko su nango waru alhamdullilah gaday ko ci lal bi su fekke lolu jajjina ko alhamdullilah su lolu faju setal ay bokkam ñi ñew nga waxtaan ak ñom ñi wax ak mom su jajjo alhamdullilah su jajjuul nak gannaaw ba la fa seus akhiru dawa'il kay la arab di wax ñane la mujj ci safare nak moy ñaas ñaas bobu moy taggo mom nak rek ndax ki daganal sey mo daganal passé su fekke ne deuguer bop gi dal ag na ci lu jar ci taggo ak nit su boba man ngeena taggo waye nak leg leg deuguer bop goge muy wax du don lu jar taggo gor ñet leg leg daf ci am ño xamne seeni charge day upp bop su fekke yan yi ni nga ko xalaté yow rek non nga yaakaar ne non lañ ko wara defé suñ ko defewul non nga ne ki deggut sama ndigal
lolu nak leg leg mu upp leg leg mu upp motax natale gu yam nak daf ci bax xol ba xam li ndax lu meuna nek la wala lu munta nek leg leg nit ki dana tak jigen jo xamne muru wut dem ba ci bir mu ne ko nak tay nga muru wala ma tago ak yow dede du non leg kay jeuflante lu mum dank dank ba keru muy muru nango japp ci dinem di julli di wor di tek murayam alhamdullilah suko nango tit nak lolu woro ko ci fasal man nga le lutax okay manes na yor soxna su muruul te don ab julli comme ni nga mana yore soxna su muruul te donum nasaran da dina gënalut kenn nak waye jemal nak rek nenañ waja bu muy jema jangal ndaw sa mu lank baña jang da dem bam yag mu mujj jël am xaram tek bu xeye bind allo ji tok ci kanam xarmi nan ko alif ndaw si ñew tok nan ki da dof mu ne alif nel ba nel nangam diko def bam yag araf yoy mu bindon yep ndaw si mokal ko ndax buy def mu ñew tok diko setan diko def bam yag muy bolel xarmi momit mu ñew di ci and diko def bam yag mu xol bopam ne ko yow mi di jangalo xarmi man ngay jangal lolu ab qissa la bo xamne ci hikma la bok mo xam amna wala amut waye day woné né talbu te tak wet gu nek war nañ ko fa jema talé manam bul gaaw ag ci passé jemal pexé bu nek jem ci jaar fatali ko né mom ab julit la bo xamne dafa ñew ngeen bok di jaamu su yalla fas yene di dimbalenté yi nga koy digal ci yu bax mom su gisoon ci yow ak jeng non la la wara digalé lu bax mom itam ndax da ngeena bëgg and dund fi ci aduna ëlëk ngeen and di dund ci aljala defena lool ngeen bëgg projet julit digëntém ak soxnam da wésu aduna motax dimbalenté nga fa wara dox jéggina ay mer ci fotam mi sétut ak xoram si da ëpp ak yëf yëfaan yu mel non yoy jéggina fofu da ngeena wara dimbalenté ba dund siratul mustaqim ëlëk ngeen bokk dund nek aljala mu doon sa soxna fofu ngay borom gërëm fofu yalla na borom bi tabaaraku ta'ala japp ndal loolu ci mbolem way den ci ak seen soxna lool moy bi mu joon ñew defena ne seigne bay ko di delo la microphone bi jazakumullahu khairan juroom ñetti minute mo dis ci 2h dañu waxoon ki jité mbolo mi dinañ ko may momit mu jël kaddu inshallah fofu lañu tollu kon ñu ciernu gi mu ñew wax ci turu mbolo bi nga xamni ni mo jité mbolo bi ha mo di gërëm oustaz docteur mohammed ahmed leen yalla sammu japp ndal amna ci mbir mi lool ci sa wet waye tam di gërëm ñi nga xamni sun borom subhanahu wa ta'ala ci ñom la seen loxo la tek barab bi muy la commencé ci imam ratib ba ci ñay ba ci ñepp ñi nga xam ñoo yor jakk ji deug seen wetit amna japp ndal ak yombal bu fu joggé lolal bu ñu reconnaître la di leen ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala sammu leen gëna dëgeural seen pass amin mbolo mi nga xamni tew nañu ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp xalé yi nga xamni tam dëgg ñoy taxawé liggéey bi xeyna man lañu tek ci kanam waye bu doon man rek dina soxé lool bu ko defé xalé yoy nga xamni ñoy taxawé liggéey bi bam melni yalla sam def leen magi diiné ak magi l'islam ci gattal ñu ngi jéggulu ñëpp ku melni oustaz ahmed diop ñu ngi lay jéggulu coono mi nga daj ci mbir mi dëgg dëgg du woon lu ñu programmé kon yalla yalla yaatal wërsëg yi te yubal dëgg dëgg gis gis yi ak pas pas yi wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa sallam.